jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi mbokku internet yi mbokk yi tey dañu déplacé wu fi nga xamante ne moom mooy kër Thiam Soirée kër gi ngeen di gis la famille Cissé ñoom ñoo fi dëkk ñoom nag weekend bi ñu génn ci àjjuma ji yamoon ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai la mbir mu doy waar daal di dal seen kaw maanaam groupe Samba Boye ñoo wàcc si ci biir kër gi cëppeelu ci biir kër gi daal di jël seenub jur lu ci gën a doy waar xaj bi nga xamante ne moo dëkkoon ak ñoom ci biir kër gi doon garder jur yooyu dañ ko faat ci anam bu ñaaw mbokk yi loolu moo tax tey ñu wàcc si ngir xool la famille Cissé keroog mbir mi naka la ñu ko dundee. bunt bi ngeen gisee ci cour bi la ba tey cour bu ndaw soo ko ubbee yaa ngi jëm fi nga xamante ne ni foofu la jur gi nekk yéen a ngi gis sànq ci image yi fi nga xamante ni foofu la xaj bi tëdd foofu lañ ko faatee mooy fi ngeen di gis nii ma taxaw fi ma taxaw nii fii la ñu faatee xaj bi maanaam fii lañ ko dóoree ay jaasi ba xaj bi sedd mbokk yi li ci gën a gaar mooy xaj bi faat nañ ko te waa kër gi dégguñu xaj bi yuuxu dégguñu mu mbaw dégguñu mu def benn bruit te li ci gën a garaaw mooy que ni wax nañu ni xaj bi ci boppam préparé nañ ko de telle sorte que ku mu xamul du lekk sa lekk boo ko sànnee yàpp yaa xam ku mën a doon bu la xamul du ko lekk ak lépp lu mu mën a doon loolu mooy benn. maintenant ñoom naka lañ def ba faat xaj bi te xaj bi yuuxuwul loolu aussi beneen mbir la boo xamante ne xëy na mënuñu ci sori wante daal waa kër gi li ñu xamal ne mooy xaj bi ku mu xamul du lekk sa lekk. mbokk yi fii la ñu faatee xaj bi waaye nag d'après li ñu waa kër gi wax fii ngeen di gis ñi ma jàkkaar lool ci ginnaaw foofu la ñu tëb jaar ci zang bi ngeen di gis wàcc ndaxte buntu bi dafa tëju woon. maintenant bi ñu wàccee faat xaj bi ba noppi mbokk yi li ngeen di gis nii lampe moo nekkoon fii duy bi ngeen di gis dafa amoon lampe bi ñoom bu ñuy tëdd dañ koy taal pour fàttali leen ni ñoom wax nañu ni ba 1h du matin ñi ngi xoole tëddaguñu woon kon jàpp nañu diggante bi ñu tëddee diggante 1h jàpp 2h ci la Samba Boye wàcc. bi ñu ñëwee li ñu njëkk a def mooy lampe bi ñoom dañ koo démonter ngir dindi lumière bi ngir mën a yombal seen liggéey alors bi ñu jugee foofu Sobel topp ma ñu dem ñu ñëwaat tugg loolu doy leen aussi amaat na beneen lampe boo xamante ne mi ngi ci biir kër gi ginnaaw bi ñu dindee lampe bu njëkk bi ñu ñëwaat daal di démonter lampe bii ngeen di gis kii aussi beneen lampe la boo xamante ne moo yor éclairage bi fii ci cour gi fii ma nekk nag donc mooy bërëb bi nga xamante ne fii la jur yi nekk bi ñu ñëwee dañoo dindiwaat lampe bii sànni teg ci suuf ba mu leer la ne ñoom li ñu bëggoon déjà ci côté boobu am nañ ko ngir yombal seen liggéey ci la ñu commencé nag mbokk yi fii ma taxaw nii ay xar moo fi nekkoon ñu ñëw dajji bunt bi ubbi bunt bi dugg jël liñ soxla dem seen yoon yamuñu foofu kon liñ ciy déggee mooy que ni faat nañ xaj bi le temps que ñuy jël jur yi ndax du fekkoon ni xaj bi la ñuy mujjee kon xaj bi du leen ci bàyyi nañ dégg yuux yi kon foofu ma leen woon loolu mooy li njëkk maanaam seen première mission mooy d'abord éliminer xaj bi loolu lañ njëkk a def ngir seen liggéey mën a yomb ñu dugg fii ngeen gis jël fi xar yi fi nekkoon xar yu bari nat moom la ñu jël waaye waxaguñu lim bi xëy na bu ngeen seetaanee après borom kër gi dinañ ko dégg suñu micro comme nañ leen ko waxee dina leen wax ñaata xar ñoo fi nekkoon. biñ jógee foofu parewuñu fii aussi ay xar ñoo fi nekkoon waaye yéen a ngi gis sànq ci image yu njëkk yi bunt bi nga xamante ne dañ koo kànnaare woon ci kaw ñu dajji ko ci suuf bunt boobu moo nekk nii mbokk yi bunt boobu moo nekk nii waaye tey biñ ñëwaatee fekk nañ borom kër gi woowaat menuisier métallique ñu defaraat bunt bi delloo ko ni mu meloon moo tax tey ngeen ñëw fekkee ko nii mais ci image yéen a ngi gis bunt bi ni mu njëkkoon a mel niñ ko dajjee ak kànnaan fi mu nekkoon ñu dajj ko ci anam boobu ñëw dugg fii jëlaat fi ay xar naka noonu itam ñoom ba tey bàyyiwuñu dara bi ñu duggaatee ñëw fekk fii nga xamante ne aussi tamit amoon na ay xar yu jigéen yoo xamante ne ñu ngi doon doog a wasin ak yeneen xar yu góor ñoom aussi ñu ñëwaat fii daal di jël li nga xamante ne moom mooy xar yi fi nekkoon. mbokk yi li ci gën a garaaw mooy sànq maa ngi leen di wax ni kër gi amoon na gardien wala amul gardien waaye d'après suñu investigation xamal nañu ni kër gi amoon na gardien
mbokk yi nekk bi ngeen di gis bunt bi fii la gardien bi dëkk gardien bi fii la dëkk waaye jamono ji bi ñu ñëwee fekk ñu ko fi ndaxte ku ne xam na ni yoon ubbi na enquête ngir topp loolu moo tax moom yoon mën a koo bàyyi ba tax na tey jii nii la ko yoon jël si ngir lu soxal wàllu enquête bi loolu nag dinañ xool ana fu wànnent di mujjee ki gëtam ndaxte moom moo yoroon kaaraange kër gi waaye nag am na lu mu ñu wax nii moom la ko fekkoon bi mbir yi di am ndaxte bu ñu sukkandikoo ci yenn kàddu yi nalawul woon ndaxte mbir yi fii la ko fekk dañ ko menacé ne ko boo waxee dañ lay rey nga xam yoroon na loo nga xamante ne moom mooy arme bu koy mën a aar ngir aar itam jur gi fi nekk loolee borom kër gi dina ci dikk defe naa mbokk yi ci gàttal daal noonu la ñu def waaye moment bi nga xamante ni ñoom ñi ngi dugg fii di jël jur gi bunt bii ngeen di gis ci biti la féete bi ñu ñëwee dañu gis ni bunt yi dafa ubbeeku bunt bi dafa ubbeeku maanaam ñoom c'est vrai que ne la lañ jaar waaye kon ñoom bi ñu defee ni ñu def ba pare kon ce qui veut dire que ñoom fii la ñuy jaarale xar yi ndax fii rek lañ ko mën a jaarale mënuñu ko awalaat ci kaw ñu jaaraat ci bunt bi jël xar yi yóbbu ko. mbokk yi fii ci kër Thiam soirée la xewee keroog guddi àjjuma gi ñu weesu ci weekend bi yamoon ak 23 mai mbokk yi la famille Cissé lii moo dal seen kaw ndagam loolu mi ngi doog a am dégg ngeen sànq di ngeen ko dégg tey kenn ci notable koñ bi lu ñuy wax. mbokk yi est-ce que ni lañ war a bàyyi suñu réew mi dañu war a bàyyi nit ñi bu ñu liggéeyee seen alal pendant des années ñëw investir ko ci yu mel nii ak ci yeneen ay samba booyeeg nalaw bëccëg bu guddee ñëwee ñu ñëw dajj la jël sa alal jaay la doole te li ci gën a doy waar mooy ki jàpp xaj bi nga xamante ne liñ naan un pauvre chien def ko nii est-ce que bu ci jàkkaarloo nag koo xamante ne nii mi ngi doon opposé wu ci loolu duñ la def loolee ndaxte lu mel noonu yàgg nañ ko fi dégg mbokk yi borom kër gi la ñuy dem ñu tàllal ko suñu micro ginnaaw bi ñu ko masawo tàllal itam ñenn ñi nga xamante ne ay notable lañ ci koñ bi ñu wax ñu li nga xamante ne moom mooy seen xalaat ci mbir moomee. gis ngeen fi ma taxaw nii mooy ci ginnaaw këru la famille Cissé seen ginnaaw kër gi mbokk yi miir bële ñu leen woon léegi mooy miir bi nga xamante ne sànq moom laa leen wax nii ñoom foofu la ñu cëppeeloo ngir dugg ci biir daal di fàtt xaj bi. mooy miir ba léegi ngeen gis tout à l'heure léegi ñu wan leen ko ci image yi maintenant mbokk yi ba léegi ci ginnaaw kër gi fi ngeen di gis nii ma taxaw ay xeer ngeen gis yu nekk ci benn taatu benn kër il paraît que nag ñoom équipe la ñu defoon ñenn ñi xam ngeen ni buñ la jugalee bu ñenn ñi di dem di def opération bi day am ñeneen ñoo xam ne dañuy taxaw ci ginnaaw di superviser di xool ngir bu kenn di ñëw wala bu dara di ñëw wax nañu nag xeer yi ñoom ñoo ko fi teg fii la ñu toogoon jàkkaarloog kër gi di superviser di xool. mooy tax xeer yi wax nañ ñoom fii la ñu toogoon ñenn ñi mbokk yi bi ñu ñëwee foofu ñenn ñi nii la ñu def kaay topp ma sobel moon la ma lay woon tey naka la ñu duggee ñoom ci biir kër gi ñii la ñu def di ñëw gis ngeen kër gi laa jàkkaarloo nii kër gi laa jàkkaarloo nii kër Cissé laa jàkkaarloo nii ñoom ñuy ñëw di dem maintenant wax nañu ni ñoom gis nañ fi seen i trace dàll ay dàll plastique am na ko ci soloon dàll plastique wala am na ñu ci soloon dàll plastique donc dàll yaa ngi nii moom ngeen di gis léegi nii ñu war leen ko ci image yi gis ngeen lii yëpp ay dàll la ay dàll plastique moo nekk nii dafa xaw a effacé wu mais bu ngeen xoolee bu baax gis nga moom ngeen di gis noonu sobel wala leen ci image yi sobelkaay yi ñu ñëw gis ngeen plastique yi maintenant nag bi ñu ñëwee fii la ñu jaar ñoom sàcc yi ñoom samba boo yi fii la ñu jaar yéeg dugg ci biir kër gi. na sànq maa ngi leen woon fi zinc bi nekkoon moo nekk nii mooy fi ñu fekk xaj bi faat ko kon yii la ñu jaar dugg ci biir kër gi bi ñu duggee nag ci la ñuy def li ñuy def mais mbokk yi li gën a doy waar ci mbir mi xam ngeen moo lan pour wax la ne ni ñoom dañu préparer affaire bi kër gi nga xamante ne moom moo taqalool wala moom moo jëloo kër la famille Cissé bi affaire bi xewee dafa am benn xaj bu fa dëkk mooy xaj boobu ngeen gis ci image yi ñu koy wax Ricky la tudd. mais tey li jaaxal askan wi dëkk ko côté bi mooy lu tax samba booy dugg fi def li ñuy def te Ricky yëgul tinul ndax te Ricky dari xaj boo xamante ne ni xaj bu bëri coow la xaj la bu nga xamante ne du bàyyi dara mu jàll day coow lu mu gis lu mu xamul rek da koy yuuxu lu mu gis lu ko xamul day def bruit mais ñoom ñëw nañ ci ba dem Ricky yënguwul li gën a doy waar ci mbir mi mooy est-ce que dafa am lu ñu jox Ricky mu lekk ko en tout cas l'un dans l'autre maîtriser nañu Ricky ba Ricky deful benn bruit
li gën a firndeel loolu mooy ba 10 heures ci suba waa kër ñoom Ricky bi ñu ñëwee dañoo fekk Ricky di nalaw te Ricky daawul nalaw foo daan toll da nga ko daan dégg mais keroog bi mbir mi amee ba ci ëllëg sa 10 heures dañu ñëw fekk Ricky di nalaw kon loolu mooy gone ni kon ñoom dañu maîtriser Ricky bi nga xamante ne mooy xaj bi nga xamante ne lu mës a yëngu ci koñ bu tegee bëtam day def bruit mais keroog Ricky Samba Boy ñëw nañ ba dem Ricky deful deful dara yëngatuwul mbawul deful benn effet loolu nag moo jaaxal waa koñ bi waaye nag li ci gën a doyati waar mooy dañ koo ñëw fekk ko muy nalaw loolu nag moom la Samba Boy daal di liggéey moo lay wan ni kon coup bi dañ ko préparé waaye nag bi ñu duggee ci biir fekkaat beneen xaj bi nga xamante ne moom mooy xaju la famille Cissé ñu faat ko ci anam boobu nga xamante ne moom ngi gis léegi ci image yi mbokk yi